ñu ni woon ragal du jéggi raay tribune yéen kaay daal di may xamal ne leen daal xam ko nguurug Sénégal moom Ousmane Sonko ngi leen di défier yéen kaay des médias bi ne ma daal dinay xam le ni doyen des juges biñ ko jox bëgg ko du ko àttee attaqué na justice bu réewum Sénégal waaye tam moom Ousmane Sonko xam le na ni xaatimul lenn yoonuk Sénégal fi mu ne dañoo ànd ak nguur gi nag bokk ci dima kompaloo Ousmane Sonko ne moo taxit nanguwuma seenuk atte nanguwuma seenuk justice teg ci nag daal di ne mën naa woyaase saa bu ma neexee affaire étrangère ne ko déet gars yu Aïssata Tall Sall génn communiqué xam le ni assemblée nationale moo sàkk woon ci ñoom ñu jébbal Ousmane Sonko passeport diplomatique ngir yeesal waaye passeport diplomatique boobee mënta tax Ousmane Sonko génn réewum Sénégal na leer en tout cas Ousmane Sonko ma ngay xamal ay mbokk Adji Sarr dina ko sàkkal pexe ci Vox Populi Françoise Hélène Gaye xam le ni Ousmane Sonko yow ci boppam boo moytul yaay faat Adji Raby Sarr ndax nag ci internet bi gaa yu mën wax mën yóbbu nit ardo ab armée bu am ay tueurs silencieux le mandat yéen kaay ne ma nguur gi de Ousmane Sonko mayu leen dara amul lum leen yekkul nag ci complot bi nga xam ne def nañ ko ngir bëgg nag effacer ab opposant bëgg nag gindi fi koo xam ne yàllaa ko fi teg Ousmane Sonko xamal leen ne yéen a yor nguur gi de waaye xolu xale yi maa ci ne booba ci ziara général bu Tiwaawoon bi day waa Yewwi Askan Wi dañoo daal dina kalaame Macky Sall jaasi gi nga xam ne jël na ko teg ko ci ndoddug Ousmane Sonko Barthélémy Dias ak Khalifa Babacar Sall l'évidence yéen kaay ne mbaa dina ko teg ci ndoddug Bougane Gueye Dany it 24 heures yéen kaay ne en tout cas ma ngay wax moom Bougane njiital gëm sa bopp ma ngay tuumaal Macky Sall ci suuf soo xam ni nee na Macky nam koy dërëxee sax dafa doy waar suuf si si aéroport bu njëkkoon wa Bougane ne gaa yaa ngi cay kaas ñoo yey nag ndax gaa yi nañuy def suuf jaaduwul te nag tey Sénégal bu méttee dafa fekk ni ña ko jiita ñoo jiital seeni poste waa Grand Place jox kàddu Bougane Gueye Dany mu sàkku ñu woote ay états généraux des priorités njiital gëm sa bopp nay priorité bokk na ci sénégalais bi mën a def loo xam ne mënu ko woon at ca ginnaaw priorité bi Bougane Gueye ne nekkatul sagu Bougane ne sàkkuwuma Sénégal am téeméeri milliards la ma sàkku moom mooy Sénégal am juróomi téeméeri junni ñoo xam ne ay millionnaire lan ku ci nekk mën a yëkkati keneen Bougane ne fast track ak yeneen a ci yem mbir mi du question de vitesse xam fa nga jëm la ñu bëgg ñoom nguur gi ñu bañ kook ñu bëgg ko seeni intérêt bopp la Sud Quotidien ne ma juróom-ñaar fukk ak juróomi hectare ci forêt classée ba la ñu affecté ci Sébikotane libération yéeni kaay xamal ma ne ca Géejawaay ci littoral ba Habib Niang morcelé na fa benn hectare ak xaaj ci parcelle yoo xam ne da ko fas yéene jaay boobu Géejawaay ngi yëngu di yëngal ci politique ak waa Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne professeur Bamba Kane bàyyi na leen surtout ne ma mbaadu grand parti daf cee bëgg a tàbbi en tout cas ñoom seen bureau sàkku nañu nag Malick Gakou mu wax leen dëgg-dëgg ñaata ci député la ñuy am ci liste Yewwi Askan Wi ci élection législative yi Tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall day ma ngay waajal yooyu leen législative L'Observateur ne ma moo taxit xeex gu métti la ñu nemmeeku ci président Macky Sall yoon yi nga xam ne jaar na fa yëpp ca Kébémer moom xeex nañu génnee ay grenade lacrymogène ca Touba am nit yoo xam ne jàpp nañ leen ca xeex boobee critique yéene kaay ne ma coowal investiture day moo jàpp Benno Bokk Yaakaar fi mu ne ca Touba Mbacké dañoo xeexoo ba mar day taali moo tax ministre Samba si nag mën ta jébbale kaddu président Macky Sall l'info yéene kaay ne ma diwaanu Kaolack Macky Sall nag daal di dal ci kaw responsable yi xamal leen ni ñàkkub yar dal na leen ñàkkub organisation waaye itam tayel nanguwu leen génn ci mbedd mi xeex direct news ne ma ca diwaanu Louga day ndaje ba mujjuta am ndax Moustapha Diop ak fukk ak juróom-ñaari maire yu département yi dañoo boycotté le quotidien ne en tout cas Mbaye Ndiaye moom ma ngay xupp nee na nag ay liste parallèle duñu ko nangu ci élection législative yi booba jàngalekat yee nguur gi day ña nga des di waxtaan ba tey te ba nii source aane ma déggoo amul seen diggante Le Soleil yéene kaay ne ma ndongo yi ñu ngi ciy loru de waaye jàngalekat yi day ña ngi cay loru ndax nag bari na ci ñoom jàngalekat yi ñoo xam ne niveau ci boppam dañu koo amul booba wér gu yaram it ña ngay takk jóg fas yéene soobu ci grève Mballo ja Caam ci Vox Populi xam le ni ñiy liggéey ci wér gu yaram ci boppam la nguuru Sénégal wegul l'enquête yéene kaay ne la ñu war a weg day mooy Afrique waaye tam weg seenu dund fi mu ne day ak fi réew mi toll ak guerre ba ci Ukraine Afrique soo moytul xiif dina fi am président Macron moo ko wax l'enquête yéene kaay yeggee ñu ko koor gi day mi ngi ñëw waaye boo moytul sénégalais yi daañu am jafe-jafey dund ndax nag lépp yokku l'évidence yéene kaay ne ma boobu day assis association commerçant ak industriel yi amal nañ seen forum bu njëkk daal di dikkaat ci jafe-jafe yi nga xam ni njaay ak jënd dund na ko ci réewum Sénégal ci teewaayu ministre Assome Diatta xamle na nag la ñu bëgg fi mu toll ni moo di njaay ak jënd dox ci réewum Sénégal ñu taxawal ay xëy waaye tam mën a jotaleel ñëpp ak njaay ak jënd mu ñoŋ assise ne stade de commerce yi faaw ñu dikkaat ministre bi dalal ca seen xel Khadim Sylla mi président ba xam le ni daañu dugal seen loxo bu baax a baax ci méngale jamono marché yi ba njaay ak jënd nekk yëfu ñëpp le mandat ni ma fayisi fond bi jàppale sénégalais yi nekk bitim réew taxawal na nag forum bi nga xam ne jàppale soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi moo ko tax a jóg yéeni kaay bi ne ma fees bi nga xam ne madame Mbacke moo ko jiite ci 2017 rek amal nañ financement record bu ñetti milliards gannaaw seen ndaje keroog ñoom soxna diaspora bi ak madame Nata Samb Mbacke daal dina ñuy waxtaan ci nees def ba suqali jigéen yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi waaye itam jox leen seen gëdd taxawu leen gannaaw kuréel yi nga xam ni président Macky Sall teg na ko ngir mu taxawu leen waaye itam yëkkati ak wane liggéey soxna yi nekk ci diaspora bi boobaak léegi
léegi di daw Casamance jarul daw Sud Quotidien ne ma toog leen loo leen dégg rek xam leen ni armée bala dee fi mu toll nii ñoo bëgg songu Salif Sadio yéenekaay bi ne ma base bu MFDC ba nekk ci Nord Sindia suñu jàmbaar yi teg nañ ci loxo ñaan yàlla teg loxo suñu naataango bii di Ndata Diop day moo fi des Tribune yéenekaay ne Ndata Diop day làqu na journaliste bu xarañoon bu intègre amoon lu muy bëgg ak lu muy bañ moo génn àdduna niki démb Libération yéenekaay ne ma loo wax bul fàtte sàccub xale yi nga xam ne mi ngi ci réew mi bébé Lansana day daal dinay réer ci Kédougou ci nelawam lañu ko jëlee boobaak léegi kenn gisul xale bi bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat yendu leen ak jàmm mbokk yi jaajëf Mantoulaye Thioub Ndoye jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fi la ñu ko àndaat képpe su dee jàppandina Yacine dañuy wàcc si tali bi aywa ñu ànd ak Papa Ali Cissé léegi dikkati naa gëm sa bopp ak Yewwi Askan Wi day woon nañ Macky Sall ci guerre gu mitti Tribune yéene kaay ne ma ñaari coalition yi nee ñu parrainage bi nga xam ni président Macky Sall daf ko bëgg teg ci réew mi day leen dul nangu tey duñ ko nangu ëllëg ci élection législative yi nga xam ne jëm nañ ci dañoo bëgg nag président Macky Sall daal di respecter loi réewum Sénégal Bougane Gueye Dany ak ñamu àndal ca gëm sa bopp nee ñu day daañu clamé moom président Macky Sall ca CEDEAO ndax nag parrainage bii nga xam ni moom Macky Sall bëgg na ko fiy teg ngir na ku ci amul ay signature yu mat doo mën a bokk ci yile élection du dëgg du yoon moo tax it waa coalition gëm sa bopp fas nañu yéene nag boole ji Macky Sall kalaame ji ko Tribune yéene kaay ne ma Khalifa Babacar Sall ñoom Ousmane Sonko Déthié Fall waaye Yewwi Askan Wi daal ci gàttal fas nañu yéene ñoom it daal di nag songo ak président Macky Sall ngir mu dindi fi parrainage bi société civile day desu te ginnaaw Tribune yéene kaay ne ma fas nañu yéene ñoom it ànd ak gaay yi ci xeex parrainage bi Sud Quotidien daal di may xamal ne waaye Yewwi Askan Wi kay nee nañu du am tey du am ëllëg parrainage bi dee leen ko gënal duñu nangu nag président Macky Sall takk buum ci seen baat di leen wotat Direct News ne Yewwi Askan Wi kay guerre dëgg lañu woo président Macky Sall benn moom Macky Sall dafa violé arrêt bu CEDEAO L'Enquête Quotidien ne ma société civile nee ñu Macky Sall na bàyyi parrainage bi ndax nag Macky Sall mii bëggul bokk ak opposition bi Assemblée nationale moo waral nag mu bëgg rëq seen digg wala it fa xastal seen i tànk ba duñu àgg ci Assemblée nationale Y'en a marre ak FRAPP nee ñu boo moytul day daañu génn ci mbedd bi ñoom ngir nag naqarlu parrainage bi Macky Sall bëgg a imposer gars yi Cheikh Tidiane Dièye bu coalition Yewwi Askan Wi ci yéenekaay bi ne duñu nangu nag parrainage bi nekkuk seggukaay ngir nag éliminer yenn ci adversaire yoo xam ni moom président Macky Sall day bëggut a bokk ak ñoom Assemblée nationale Le Témoin yéenekaay ne parrainage bi kay gars yi dañu koo sànni ca géej Yewwi Askan Wi gëm sa bopp Y'en a marre ak FRAPP ñëpp àndandoo ne parrainage bi bëgguñu ko tey bëgguñu ko ëllëg Direct News ne gëm sa bopp day dafa faf woo opposition bi yëpp ñu boole seenu doole ci xeex bi xeexandoo ko ndax nag doole dëgg ak boole mooy tax président Macky Sall mën a deltu gannaaw ci parrainage bi le mandat ne loo ci mënti dégg jàppal ni gëm sa bopp moom ma ngay woote xeex source aanema direction générale bi dénk élection yi dey ndaje ba nga xam ne waroon na ko amal ak société civile waroon ko amal ak Sénat waroon ko amal ak taskatu xibaar yi ngir expliquer gars yi système u parrainage bi deltu na ca gannaaw convocation yaa mujj ta egg ci nañ ko waroon jébbal te moo ne day ci ndaje moomu ci la waroon xamal gars yi nag logiciel bi naka lañ koy jëfandikoo ngir mën a am seeni signature cendee la faal ak ñamu àndal source aanema la ñuy bañ kay moo ñu tuumaal leen ñoom it jàpp ne conseil constitutionnel liñ ko fi tuumaloon ci atam 2019 ne dafay jàppale gars yi ci élection yi loolee la ñuy bañ mu dal leen ñoom it de en tout cas gars yi seen defanteeg président Macky Sall ku ko xeeb yaa ngi ci erreur le mandat yéene kaay na ma Yewwi Askan Wi sax faf yamuñu de ci dàq parrainage bi nee ñu association des maires du Sénégal ñoom bokkuñu ci opposition bi nee ñu nag dañuy taxawal association des élus locaux ngir xeex lépp loo xam ne mënees na koo am ñu am ko Direct News ne Déthié Fall ak ñamu àndal ñoom day ña ngay sakku Khalifa Babacar Sall nekk candidat ci élection législative yi 24 heures yéene kaay na ma Déthié Fall day xaw na rey président Macky Sall xaw ra it waa Benno Bokk Yaakaar moom Déthié Fall xamal na leen ni élection yi ngeen téeméer boo jël juróom-ñett fukk yéene ci am ndam du dëgg Déthié ne ko boo leen boolee li ngeen am lépp dëgg ji mooy téeméer boo jël ñeent fukk ak benn ngeen ci am ci baat Yewwi Askan Wi téeméer boo jël ñaar fukk ak ñeent la am ci baat ak lu tegas lëf te lii nag ñu daal di am loolee ngeen di ragal ñu am ka ci élection législative yi mën a bokk Assemblée nationale Yewwi Askan Wi xamal président Macky Sall ne ko xoolaatal sa bopp de ndax deltu nga ginnaaw Déthié Fall ne ko ci élection présidentielle yu ñu mujjee danga ni téeméer boo jël juróom fukk ak juróom ñett nga ci am 2019 tey jii ci 2022 yaa ngi ci téeméer boo jël ñeent fukk ak benn xoolaatal sa bopp en tout cas diggante Mamour Diallo ak Ousmane Sonko Tribune yéene kaay ne kan moo cay am ndam ci kaw moromam L'Exclusive yéene kaay ne ma Ousmane Sonko ak Adji Sarr coow la kañ lay fay Adji moom ma ngay woy di wax rek L'Exclusive yéene kaay ne ma Adji nee na ko tonton dama porter plainte ndax la nga ma doon def laa bëggul moo di ñaa ci yéene kaay bi ne ko lii lépp ay feem la rek stratégie la ngir nag éliminer ab candidat boo xam ne nguur gi xam nan dëgg
dëgg ne dafa dangereux ci ñoom moo taxit yemuñu ci Sénégal ngir tuumaal ak bundu xatal ak topp Ousmane Sonko dem nañ ba le monde di ko fa jéebaane nañ Ousmane Sonko Jeune Afrique jéebaane Ousmane Sonko RFI tribune yéene kaay ne ma magistrat yi sax bàyyiwuñ ko de ña ngay xamle nag Ousmane Sonko bu dee dafa bëgg siiw wala it nit ñu topp ko bu mu leen bu boowoo le quotidien ne moom njiital Pastef day UMS Union des magistrats bu Sénégal dal na ci kawam ba maar day taali xamal ko ne nag bu dee da nga bokk ci askan wi doonub citoyen justice ne la defal lii defoo ko kon justice waratul am ci réew mi l'exclusive yéene kaay ne ma moo taxit UMS xamal na ko ne amul kenn koo xam ne mën nañ la àtte nga bëgg taxaw ci kaw justice mën nga défendre sa bopp waaye mënoo taxaw ci kaw justice Vox Populi ne ma njiital Union des magistrats bu réewum Sénégal day daal dinay xamal ñamu àndal magistrat yi ne leen nañu nag gaaw di traité dossiers yi nga xam ne ñu ngi suñuy loxo ngir bañ mbir yi di traîner nee na magistrat yi dañoo am seen indépendance te ñu ngi koy dund justice bi nag dafa amuk tàngam ndax nag juróomi téeméer ak fukk ci magistrat la Sénégal am ci fukk ak juróom ñaari million doomu aadama yoo xam ne gars yi nag ku ci am digg ak yoon ñoo la war a àtte l'observateur ne président Macky Sall day daal dinay àddu ci njëg yi nga xam ne yokku na ci àdduna wërngal këpp te boo moytul mu laal Sénégal dàqul nag la amoon di ëmm coow ya nga xam ni xiifa taxoon Afrique daal di yëngu mu amaat fii ci réewum Sénégal Birahim Seck ci l'info yéene kaay ne la ma bëgg kay mooy lenn corps de contrôle yi nag ak nguur gi ñu daal di nag publier rapport yi nga xam ne def nañ ko ci gaa yi nga xam ne ñu ngi luubal alalu askan wi Sud Quotidien daal di dikkaat ci wër gi nga xam ne l'armée bi day mu ngi koy wër Salif Sadio ñaar ci base rebelle yu Salif Sadio day daal di nañ leen di teg loxo ci Nord Sindia askan wi ñu baree bari daal di daw Le Témoin yéene kaay ne ma ña nga daw wutali Gambie de Gambie googee Vox Populi ne ma daal dinay tëjal frontière am rebelle yi xam leen ni nag kenn ku yor ngànnaay duñu ko bàyyi mu dugg suñum réew Dakar Times ne loo ci mënti déggit Salif Sadio daal nekk na koo xam ne ma nga ca Casamance di lëmbe ban waaye tam ma nga ca Casamance di lëmbe ñax wu bon mi bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi ca day faat yendu leen ak jàmm mbokk Tikatina président Macky Sall day mi ngi ci guddi gu bët setagul tribune yéene kaay ne ma xat-xat yi président Macky Sall nekk sax dafa daal di bari ma limal leen yéene kaay bi ne ma dooree ko ak élection législative juillet 2022 yi Macky Sall nee na liste parallèle moom bugg koo dégg lii nag tere naa nelaw góoru Marème Faye Sall yéene kaay bi ne ma xaajaloo bi nga xam ne biir coalition ñu ngi koy dund lii nag naqari na lool président Macky Sall telam ca mën bëriwul moo taxit ma ngay xupp local yi gis nañ ko ñenn ñoo xam ni président nangu na ni moom moo leen ngemb waaye am na ci ñoo xam ne mer ci président Macky Sall lim leen investirul moom moo tax nag ñu daal di samp seen dundu bopp président Macky Sall tribune ne ma neexu ko de ma ngay xupp de te bu ñu booloowul ñoom waa Benno Bokk Yaakaar faatu fa yàllaahu direct news ne moo tax it président Macky Sall day sippi na meram gaayam yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Kaolack ndaje ba mu woote woon ci genn hôtel ca Kaolack direct news ne ma maître El Hadj Diouf dafa xas candidat yi ba maar day taali Mariama Sarr gaay yi ne ko doo dugg ci salle bi Modou Ndiaye Rahma ak maître El Hadj Diouf di yëkkante ketebe xastante yu ñaaw ci kanamu président Macky Sall nag ne responsable Kaolack yi seen tàccu yi ci boppam laa bëgg ngeen dakkal ko yéen gañewu leen dara fi mu toll nii gàccee leen waroon rey ngeen di nëbbu critique yéen kaay na ma xeex ngir élection législative yi day daal dinay door Khalifa Ababacar Sall waaye Yewwi Askan Wi bëgg nañ ko def candidat ab naxaate la ci wàllu politique wala tam dañoo bëgg a gësam yoon opposition ba nag la leen naqari réew mi quotidien na ma moom moo di nag Macky Sall li mu ta tëcc ne Khalifa Ababacar Sall du doon candidat direct news ne ma Alioune Tine day la mu wax leer na nee na Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade seenu mbir dañ koo war a saafara mu jeex gannaaw politique l'observateur ne ma président Macky Sall kay li ko teree nelaw bokk na ci dund goo xam ne cher na ba jéggi dayoo te it cheraay gi gën a yokku ca la ñu jëm loolee nag mi ngi gëtan daal di menace ko mu réewum Sénégal te nguur gi nag bu subventionné wul yéene kaay bi ne ma maar day taali daañu ko dund ci réew mi maar day taali gi nag tàmbali na le temps mooy yéene kaay ne ma nappkat yi nga xam ne ñooy napp jën bi neexal ceeb wi soobu nañu ci grève dara waralu ko nag lu dul licence yi nga xam ne jébbal nañ ko ñu nekk bitim réew loolee tax na jën manqué na cher na ci réew mi ñoom ñi nga xam ne ñooy nappkat yi fas yéene nag defanteeg nguur gi waaye tam defanteeg seenu jëwrin l'évidence yéene kaay ne ma fi mu toll ni kay ci diwaanu Mbuur ak lu ko wër gaa yi nag nee ñu napp gi ci boppam la ñu bëgg président Macky Sall xoolaat ko tëñ-tëñi rek lambaatu lañu yoree napp gi moo tax Sénégal lekk fi jën wu baax jafe na les fa yéene kaay ne ma ànd gësam ñoom it soobu nañ ci grève seen ñaareelu plan la ngir ñu xoolaat seenu payin critique yéene kaay ne ma éducateur spécialisé yi ñoom it soobu nañ ci xiifal grève de la faim ngir nag ñu recruter leen ci fonction publique booba day Les Échos yéene kaay ne ma ka leen war a recruter moom ministre Samba Si day ma ngay teesanteeg Ousmane Sonko xamal ko moog waa opposition bi ne leen faaw nag ñu xoolaat seenu doxalin ndax nag buñ bàyyiwul yi ñuy def ñooy xoolal seen bopp ay budget booba Les Échos di ma xamal ne waa Benno Bokk Yaakaar day daal dina ñu cokkaasati Ousmane Sonko caxatee ko ba mar day taali Walf Quotidien ne ma Mimi Touré moo ko jiite de xam leen na ni nag ñoom it mën nañoo xeex te mën nañoo tontu lii Quotidien ne gars yi si boppam fi mu ne ñoo xaaratul Ousmane Sonko wax moom Ousmane Sonko jiiteetul débat bi saa bu waxee rek gars yi
tontu lu ëpp la mu wax en tout cas l'observateur ma ngi may xamal ne moom Mimi Touré day xamal ne Ousmane Sonko ni ko du ñun waa Benno Bokk Yaakaar ñooy jëlal nit yi rendez-vous ci Sweet Beauté source aanema Benno Bokk Yaakaar day dal na ba mar day taali ci Ousmane Sonko Vox Populi ne ma Mimi Touré ma ngay xamal Ousmane Sonko ne ko discours am gii muy jël di nappaate mel ni ku jëm ci guerre tiitaluñu la ñu mënoon ci pànk ak xeex ba tey mi ngi ci ñun deñul ndax dañoo yàgg ci opposition te xam nañu nag lan lañ fay doxalee Mimi Touré ne ñun day dal ak jàmm la ñu bëgg andi ci réew mi waaye tam ñi ngi woo suñu militants yi képp ku leen ko sabañ dabëj leen ko 24 heures yéene kaay ne Mimi Touré day ma ngay wax waaye Sadikh Top day yekk ne ko keteme ci yéene kaay bi Sadikh ne ko Mimi Touré tey jii buñ la ubbiloon suñuy buntu yaa nga Pastef Ousmane Sonko la tëjal moo tax ñëwoo bañu la dàqee sa poste premier ministre da nga daw songi Sonko ne la bul ma laal bul ma jege Pastef xeexu ngemb principe la ñuy àndee ak nit Sud Quotidien ne ma Benno Bokk Yaakaar yamuñ ca de ndax nee ñu parrainage bi ci boppam dañ ko dàq tàbbi géej xotti nag la leen CEDEAO digal Tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall coalition dañoo wéet nag ci parrainage bi ndax nag CEDEAO bëggul opposition bi bëggul société civile bëggul ñoom rek ñoo bëgg force nit ñi nag ne dina fi amee du fi am Ibrahima Sène ci 24 heures yéene kaay ne opposition bi daal la ñu bëgg lenn dong la moo di xeexoo ci mbedd bi ba am nguur booba Ousmane Sonko moom Vox Populi di ma xamal ne ma ngay tontu nag Chimère Diouf las yéene kaay ne ma moom kay Ousmane Sonko xamal na ko ne li ngay wax nii dafay wane ni dangaa am parparloo yow juge bi l'exclusive yéene kaay ne ma Ousmane Sonko kay dal na ba mar day taali ci kaw juge bii di Chimère Diouf l'enquête quotidien ne moo taxit laaj nag ndax justice moom na cëggal gu yam ci réew mi lu war la am na ñoo xam ne ña ngi ca yëngu day daal dina ñuy àddu benn nag avocat ne boo jëlee coowal Khalifa Ababacar Sall bi ci benn at ñu bëgg topp dossier bi atte ko ci lees waxulan ca beneen magistrat ne Sénégal day am na magistrat yu am xarañte waaye nag jëfin gi moo des jëfandikoo gi naka la Macky di jëfandikoo alliéem démb ya waa Macky 2012 ci tribune yéene kaay ne moom président Macky Sall day xanaa ñàkk leen war màlle ñoom Macky 2012 ak doomi réew mi moom président Macky Sall joxu leen gëdd faalewu leen député bii di Cheikh Bara Dolly tribune yéene kaay sampub laaj ne mbaadu dafa bëgg a bàyyi Papa Diop maire bu Sindia it la tey mooy yéene kaay ne ma mi ngi ci guddi gu bët setagul de gendarmerie moo ko teg loxo ci coowal suuf soo xam ne 1 milliard ak juróom-ñaari téeméeri million la daal di soxal las yéene kaay ne ma Samba Ndiobène Ka ak Babacar Ngom it ña nga leen di tuumaal suuf soo xam ne dañ ci teg loxo te moomuñu ko yorin woo xam ne baaxul bu mutuelle de santé bu agent yu nguur gi libération ne ma banque mondiale it ma ngay artu nguurum Sénégal de ci ndox moo xam ne boo moytul dina andi jafe-jafe ci réew mi source aané li ñuy dund Sénégal day dara gënu koo metti bëgguñu fi ngóor jigéen ñu ne ñoom it fi la ñuy des te Parcelles Assainies unité 24 coow gu metti moo am diggante askan waak ay góor jigéen yi nga xam ne sabar lañ fa bëggoon amal te tànn béeru góor jigéen yi day ña ngi ko bëggoon amal ci peggu génn ak juma bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat yendu leen ak jàmm mbokk yi. jaajëf Mantoulaye Thioub Ndoye jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii la nu kaa ndar keppe Yacine bu fekkee jàppandi nañu wàcc si tali bi. aywa. dikkati naa wolof njaay de dafa ne mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk tribune yéene kaay ne politiciens yi dañu ngay tësanti ci seen biir fàtte nag ña nga xam ne ña nga bokk ci ñoom nekk nag ciy jafe-jafe ngir mën a bokk ci élection mu di Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall gan saafara la leen mën a andil ngir ñu duggaat ci langu politique yi yéene kaay yëpp dee média bi ne ma saa bu élection jubsee ñu tàmbalee nag waxtaanee coowal Khalifa Babacar Sall ak Karim Meïssa Wade France coowal ndox mbaa Sénégal duñu ko dund Vox Populi ne en tout cas diggante Barthélémy Dias ak président Macky Sall day seen defante bu ca loolee la laalee muy ndox forum mondial la ñu war a amal ci ndox mi Bart nag naqarlu la ñu waroon ànd ak nguur gi organiser lu ni mel léegi nag ay invité simple la ñu Barthélémy ne lañ ma wooduma ca dem te fas naa yéene sax nag waxtu wa ñuy amal ma amal sama ndaje duppee ko Ndakaar ak jafe-jafeem ci ñàkkub ndox critique yéene kaay ne Sonko ak Barthélémy Dias loo ci mën ci déggit bu doon coronavirus la jàppal ni ñii ñooy ñaari cas grave yi l'évidence yéene kaay ne ma ñetteel baa ngi nii de tong-tongal président Macky Sall nag yam ko ci xef yéene kaay bi ne ma mooy Bougane Gueye Dany tribune yéene kaay ne ma Bougane Gueye Dany day daal dinay kalaame ji Macky Sall wili pande ko ca Union africaine moom jiital gëm sa bopp daal di xamal président Macky Sall ne ko la nga jël nag violé ko ci CEDEAO li mu dogal ci parrainage bi du dëgg du yoon Bougane ne ko yow président Macky Sall amoo droit violé loi bi yow président Macky Sall yaay njiital Union africaine Afrique di la déglu Afrique di la xool Afrique di la seetlu Bougane ci l'évidence yéen kay ne président Macky Sall yaa gën a xam ne loi lu mu tartar loi dong lay mën a tudd te moom lay doon te moo ne day yaa ngi koy violé nu mu la neexee naka la ñu mën a jubloo
ci élection yow président Macky Sall nga sant parti politique yi ak képp koo xam ne war na dugg ci yooyu la élection mu wuti ay xaatim di parrainage loo xam ne gars yi nga koy wutloo ànduñ réew mi buñ ko xaajee yow rek daanaka yaa ci ànd ak say ñooñ àndul sax ak démocratie bugaan ne ko moo ne day CEDEAO daf laa tere nga lànk te moo ne yaay njiital UA war a nag joxe exemple bi barki Dembo Njaay ba ñu nee nañ tëj Mali yaa ko njëkk def ba ñu nee nañu dem seeti Yaaya Jàmme génne ko Gambie yaa fa jiitoog say ñooñ tey jii kuréel ga ne la bàyyil noggatu ga ngay noggatu politicien ci parrainage bi nga ne duma ko def bugaan ne ko àddina ngi lay seetaan ak saw askan àddina ngi lay seetaan ak politiciens yi àddina ngi lay seetaan ak parrainage bi waaye tam àddina ngi lay seetaan ak élection yi nga xam ne ña ngi ca jëm na leer critique yéen kaay ne en tout cas loo ci mënti déggit jàppal ni mburoog soow moom taxawal na parti pouvoir bi ca Thiès dara doxatu fa maître Malick Sall moo ko xamle Vox Populi ne booba association maire réewum Sénégal ña ngay dal ci kaw Ousmane Sonko xamal ko ne nag beneen association bi nga fi bëgg a taxawal ngir maire yi mën ngeen def lu ni mel ci assemblée nationale pour seeni député bopp booba day Vox Populi ba tey di ma xamal ne maître El Hadj Diouf day dal na ci kaw Ousmane Sonko démb ba mar day taali xamal ko ne nag yaa ubbil sa bopp yoonu kaso l'évidence yéen kaay jox kàddu Souleymane Ndiaye mu xam le ne Ousmane Sonko dafa jàpp ni Sénégal moom la njiital S2D yoonu naataange ne Ousmane Sonko ci boppam dafa bëgg nag victimiser wu ci kanamu askan wi te loolee duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg ca wàllu monnaie locale bi nga xam ne daal dina cay wax Souleymane Ndiaye ne ko ñu ngi koy woo ci débat public mu andi ay argument am ñu andi suñu yos ndax fam ko teg wéeruwul le quotidien ne waxtu woow day génn ak maire mi ngi ci loxol yoon muy maire bu Sindia di Thierno Diagne yéene kaay bi ne ma wàlluk escroquerie ci suuf la ñu ko daal di jàppee faux et usage de faux ci wàlluk bind waaye tam délit yoo xam ne laal na ko ci 1 milliard ak juróom-ñaari téeméeri million boo xam ne coopérative bu Sonatel moo ko versé woon ñu war leen jébbal nag surtout juróom benn hectare ci fanweer ak juróomi million loo xam ne nag benn nasaraan moo ko moomoon du moom rek la ñu jàpp moom Thierno Diagne ñaar ci conseiller mit ña nga ca kaso ba ànd ak moom le quotidien ne Sénégal de nañu sant yàlla ndax Amadou Hott xamle na ni gannaaw Covid suñu croissance nag yokkooti na ci téeméer boo jël juróom benn toftal benn Sud Quotidien mel ni ku naan ko déet su yokkoot de guerre ba am diggante Russie ak Ukraine day danañu nërmal fa yàllaahu mais sa baabu ne la ñu am ci stock bu jeexee daañu xam dëgg-dëgg ni guerre boobee laal nañu ndax lépp a yokku Mor Gassama ne mën nañu nag njëkki fi mu ne de waaye gannaaw élection législative yi baye boo Sénégalais yi waajal seen bopp lépp a yokku waxtu woowu nga xam ne Sénégal day mi ngi ci guddi gu bët setagul jafe-jafe yi neen moo tongal réewum Sénégal turbine yéen kaay ne ma bul sori démb ca jëm ñaajo jàngalekat yi nga xam ne dañ fa amoon ak toogaanu ñaxtu ay lacrymogène lañ leen fa daal di jor yéen kaay bi dee média bi ne ma ca diwaanu Pikine opposition ba ak nguur ga ndaw yaa war a bokk bés ba ñu amalee doxub ñaxtu war a jaar nag benn yoon les fa yéen kaay ne moo taxit société civile bi naqaru lan bu baax a baax doxalinu politiciens yi fii ci réew mi Birahim Seck ne débat bi ci boppam moo suufe ci wàllu politique Alioune Tine ne fii ci Sénégal day faaw nga yeewu faaw nga am sens de la responsabilité waaye faaw nga xam say kàddu lu mu mën a jur ngir nag mën a def politique waxtu wii ñu tollu Alioune Tine ne sénégalais yi am nañ jafe-jafey dëgg ngir dund ngir nag dundalit seen i njaboot di xaar politiciens yi ànd ci tontu ñu lànk di xastante ak di ŋàññante seen biir ñi ngi xaar débat yu rëy ci wàllu mutation ñi ngi xaar débat ci wàllu xëy wi ñi ngi xaar débat ci wàllu ëllëgu jàngalekat yi nga xam ne ñu ngi leen di gor lacrymogène Alioune Tine ne sénégalais yi sonn nañ de nu wax ko te dee sonn nañu ci xeexoo yi sonn nañ ci manifestation yi ak tension yi sonn nañu nag ci politiciens yi ak seen ñor gi ñuy jaay askan wi waaye tam seen wax yi nga xam ne saa su ne day deñ ba sénégalais yi xamuñu nag lan lañ war a gëm ak lu ñuy bàyyi direct news ne loo ci mënti dégg politiciens yi daal dafa mel ni ñoom ñëpp ànd bëgg fàtteloo sénégalais yi nag jafe-jafe yi ñuy dund waxtu woon ñuy gajjanteeg mattanteeg di xastante askan wi day ñu ngi ci guddi gu bër setagul la njëkk ci dunduk aadama mooy xiif lekk boo moytuwul daañu am jafe-jafeem fii ci réewum Sénégal waaye taluñu ko l'enquête quotidien ab magistrat day daal dinay wax Aminata Ly Ndiaye xamle ni dëgg la dañoo war a noppi waaye nag yenn saay noppi mën na yàq ndax nag boo amee looy wax te waxoo ko mën na la andil ngaañte wax ko it mën na lay libérer le soleil ne moom président Macky Sall day ci conseil des ministres ni ki démb nee na nag programme ba ñu taxawoon ngir Kër Massar tàqalikoo ak ndox nañ ko yeggali route des Niayes centre de santé ba amal fa ab gare routière amal lycée d'enseignement technique waaye tam marché bu méngoog jamono foofee ca Kër Massar Daniel ak l'observateur ak ñaawteef gi nga xam ne waa ji def na ko nijaayam moo ko tëj lu mu génn kaso jël doomu nijaay ji am ñeenti at faat ko daggat ko bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat yéen du leen ak jàmm mbokk yi. jaajëf Mantoulaye ci bindoo jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jot ay xibaar fii dañu ko àndal keppe kon nag Yacine ñu wàcc si tali bi saytu dem betik dikkati naa
gannaaw gëm sa bopp ak Yewwi Askan Wi day tribune yéene kaay ne ma Abdoulaye Wade ak ñamu àndal ña ngay jox président Macky Sall nag seen wàll ci xew mi yéene kaay bi ne ma élection législative yi parrainage yi la waa wàllu ne bëgguñu ko tey bëgguñu ko ëllëg gaayu Abdoulaye Wade yi ne bu Macky Sall moytuwul day langu politique yi dina yëngal bu baax réewum Sénégal bu njëkk waa wàllu ne parrainage bi la ñu bëgg Macky Sall ne ko tegge teg fële ndax duñ ci ànd tey duñ ci ànd ëllëg àndut ak démocratie tey day kàmbal yenn ci politiciens ak parti politique gaayu Abdoulaye Wade yi ne ba ko ñaareel moom moo di fichier électoral bi àgg ci ba mën a gis lépp saytu ko jafe-jafe la ci réew mi te loolee nag bu ñu ko deful càcc mën naa am ci élection yi nay leer ñu saytu ñoom waa wàllu ne fraude ak manipulation yi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko ci fichier bële vidéo wuñ ko ci fichier bii beneen bi ñooñu wàdd ne délai bi ñu jox gaa yi ngir ñu bindu ci liste électorale bi dafa gàttu lool tax na ba ñu bëri duñu mën a bindu gaa yi ne la ñu bëgg lenn la moom moo di gisee président Macky Sall ngir wàcce tension bi de bu ñu ko deful lambaay dina ñaaw bu ñuy gis président Macky Sall bëgguñ ci intermédiaire Sud Quotidien daal di may xamal ne élection législative yeeg te ginam day andeeti na coow ci réew mi parrainage bi nag mooy jafe-jafe gu mag yi Momar Jong ne buñ ci waxul day laataa élection yi ay jafe-jafe mën naa judd ci réew mi coalition Yewwi wax nañ ko gëm sa bopp wax na ko tey nag wàllu Sénégal mi ngi wax kon nag la leen war moom moo di xoolaat bu baax a baax nañuy def ak parrainage bi Momar Jong ne te buñ ci waxul du yem nag ci élection législative yi de mën na dem ba élection présidentielle yi l'info yéene kaay daal di ñëwaat xamal ma ne parrainage bi loo ci mën ci dégg président Macky Sall du ko bàyyi ndax parrainage bii moo koy sauvé Macky la mu gën a tiit jamono ji ci Benno Bokk Yaakaar moom moo di liste parallèle yi ndax Macky xool na ba xool xam na ni li ko gaañ ci élection locale yi liste parallèle yi bokk na ci moo tax bëggu koo gis ci élection législative yi yéene kaay bi ne ko liñ tegu gët man ko laal moom moo di Macky saa bu leen teree waa coalition dañuy lànk def la leen neex waaye nag attention bii bu ñu laajee parrainage ak xaatim yoo xam ne dana bari lool parrainage ba nag mooy yombal Macky Sall liggéey ba ndax nag dina bari ñoo xam ne dañoo am liste parallèle boo amul base bu dëgër mënoo matal signature yi kan moo fi am loolu ci coalition bu Macky Sall bi critique yéene kaay sampub laaj Khalifa Ababacar Sall moom ndax mën na bokk ci élection législative yi ndax nag buñ sukkandikoo ci article 29 bu code électoral bi moom xaaf day dañu koo génnee booba ci mën ci déggit opposition bi day fi mu ne ñu ngi defanteeg président Macky Sall waaye l'opposition bi ci boppam dañoo njootu ne ci seenu biir am na ñoo xam ne jubuñu en tout cas yéene kaay bi xamal ma ne loo ci mënti déggit mën koo wax ñoom opposition bi ci boppam ñoo wóoluntewul ci seenu biir ndax njort nañ ñi am na ñoo xam ne ña nga ca seenu biir di xeex te bu guddee ñu wax la opposition ba teg lépp ci plan président Macky Sall ñàkk wóolunte googee yéene kaay bi ne ma mooy wàññi seenu doole de yokk nag dooleel président ndax dañuy xaajaloo te bu ñu xaajaloo Macky Sall ànd ki gaayam xàccee ndoo dóorandoo yat wa dal seen kaw président Macky Sall mbaadu yatam ba dafa dal Maawa Diouf l'évidence yéene kaay sampub laaj lan moo waral nag ñu génne ko ci communication bu Benno Bokk Yaakaar bi mbaadu dafa tële le quotidien ne Mimi day moom ma ngay aju rek moom Mimi Touré day ci élection législative yi président Macky Sall daf koo jox gëdd yoo xam ni mar day taali laas yéene kaay ne ma Macky daal dinay jox waa Pikine gëdd goo xam ni it mar day taali ab plan spécial la war a taxawal ci Pikine googee ngir suqali ko le mandat samp na laaj de mbaadu Ousmane Sonko mooy Abdoulaye Wade bi fi woon l'info yéene kaay ne en tout cas docteur Babacar Diop nee na day fi mu ne Macky Sall day Ousmane Sonko moo ko tiital Vox Populi ne ma yoonu Sénégal day bu doonu guy gaa yi gësam nañ ko ba lépp wadd ci suuf ma nga yëngu de daal dina ñuy nag dugalaat seen loxo ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko li tribune yéene kaay ne ma patron bu Sweet Beauty Ndeye Khady Ndiaye daal dinañ koy wolu nag moom juge bi talaata ji ngir ñu dikkaat dëgg-dëgg ca boobule coow tribune yéene kaay ne ma ba tey député bii di Biaye ak Sall day juróom-ñaari fan ci weeru mars ca lañ leen war a nag atee génne nañu leen ca rëbës ni ki démb critique yéene kaay ne ma waaye terewul de dàqaat nañ leen dàq seen liberté provisoire bi dañuy xaar seenuk ate Vox Populi ne ma juróom-ñett ci nappkat day daal dina ñuy réer ñaari fan ci weeru mars ak tey te ngéej ga ñu bàyyee ko njàqar la seen njaboot nekkee l'observateur ne ma fii ci Sénégal day lu ñu liggéey jafe-jafe yi di ñu dab rek coowal gaz su lekkooti na ci réew mi dil wu yees woo xam ne lu toll ci juróom-ñetti téeméer juróom-ñeent fukk ak juróom benn milliard la daal di soxal ci nag teenu gaz yu yees yi nga xam ne ñu ngi koy exploité booba Vox Populi ma ngi may xamal ne tension de moo am ci marché bu gaz bi ba tax sax mu sampum laaj ndax nag saa dafa am arrêt technique wala it perturbation moom moo am ca nañuy séddalee gaz bi booba la témoin ne ma ña nga war a atte de ña nga xam ne ñoom la ñu tuumaaloon ca faat ga amoon ca ba fa bayoon waaye laaj wa samp mooy mbaat dañoo bëgg am ab bàyyib nëgandiku yéeni kaay bi ne ma l'armée bi day ma nga ca wóorum Salif Sadio mbaadu dañ ko teg loxo ba nut xeex wa daal en tout cas tar na lool ca Nord Sindia le quotidien ne ko Salif kay dafa ñàkk sax Nord Sindia armée bi nag moom moo jël base Salif Sadio yëpp foofu moom l'armée bi day ci wóorum Salif Sadio boobee Sud Quotidien ma ngi may xamal ne ñàkk na ci benn soldat Le Soleil yéeni kaay ne ma la ñuy négocier de mooy diggante Mali ak Sénégal waaye tam ubbi teeg frontières yi dialogue ba day daal dinay tàmbali diggante Mali ak CEDEAO l'observateur ne bul daaneel te ñëwoo ci man ma xamal la ci Jidda Caaroy kaw lañ fa taxawal ab centre la boo xam ne école des maris lañ ko duppee centre ba daal góor ñi ci boppam la ñu fay jàngal nu ñu yoree soxna toppatoo leen mën leen bégal loolu day waral
war naa mën a law ci réew mi yëpp yendu leen ak jàmm mbokk yi. jaajëf Mantoulaye ci bundooy jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii la ñu kaa ndaar keppe kon nag tey tali instant bi tali bi tey mën nañu ñëwaat ci tali mais xam naa di ngeen am waa trafic si kanam tuuti sur 89.7 Zik FM yi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen kóolute di leen remercier également ñi remercier ñi ma bokkalan plateau bi ñëpp ak ñi nekk ci régie bi également ñu nuyu di remercier waa Baguette d'Or yi ñuy indil léegi tous les vendredis waa Baguette d'Or Guédiawaye ñoom Omar Touré fële ca Guédiawaye à Las Palmas mais remercier également Malifa Couture pour cette belle tenue maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax yéen a ngi am numéro am noonu ci écrit